commune bu am solo la nag ñu ngi fàttali ne commune Mermoz Sacré-Cœur ci élection yi ñu jugee nombre d'inscrits c'était 24 261 inscrits. Bougane Gueye Dany nekk candidat à côté de 9 autres candidats pour conquérir suffrage waa Mermoz Sacré-Cœur 24 261 personnes ñoo inscrire pour voter foofu ba ñu tamee ci vote yi 11 565 waaye ñi nga xam ne ñooy nombre de suffrages valablement exprimés 11 678 la ci li ñu wax xam ngeen ñaata voix la Bougane am 675 voix boo jëlee 675 voix sur 11 678 voix xam nga ñaata la pourcentage 0,5%. lii la sénégalais yi nattal sénégalais yi teg nañ la sa place waa Mermoz Sacré-Cœur teg nañ la sa place te muy commune bu ndaw ci biir Dakar mënoo ko gagné 0,5% nga am sur les 9 candidats yow 6e nga jël Benno ñoo la raw Yewwi ñoo la raw parti socialiste amoon nañ liste ñoo la raw gox yu bees ñoo la raw waaye am nañ ñu ñuy wax alliance des valeurs éthiques et citoyennes ñooñu sax ñoo la raw avec nga jël 6e kooku moo taxaw tey di tëkku le président de la république Bassirou Diomaye Faye am naa Diomaye moom malheureusement du nelaw lu bëri mais bu doon nelaw moom xam naa day biddanti parce que loolu mënu ko teree nelaw mais bi ñu jugee ci local yooyu même local yooyu nga ne candidat nga ville de Dakar mënoo sax defar liste ñu teg ci juróomi weer kaay ñu dem législative juillet 2022 mënoo am parrainage ay coalition yu mel ni buntu bi ma leen di saluer au passage am nañ parrainage yow mënoo am parrainage législative 2022 amoo parrainage ñu jëm présidentielle 2024 mënoo am parrainage waaye yéen kii ban poids politique la am lu dul yor benn groupe de presse am bu xëyee suba ba ngoon ñu koy xalamal muy wax di fëgg dënn te fu jongante ñëwee bu dee parrainage la du am mais alhamdulilah ren amul parrainage léegi nañu dem ba xool ba xam est-ce que dina mën a jàllee plus fort reste bu dee tête de liste nationale la bu dee am na fit sax mu ñëw département Dakar mu ñëw xëccoo liste départementale bu Dakar pour nekk tête de liste ci liste boo xam ne da ciy bokk. Bougane Gueye Dany les Sénégalais t'ont remis à ta place depuis 2018 yaa ngi activé wu ci champ politique bi élection lay tax nga participer Sénégalais yi sax dañ la présélectionné wul pour nga nekk candidat yi nga xam ne amul présélection soo demee sa yow li ñu lay natt yow personnellement mooy yow sa poids au Sénégal 675 voix la am te ma leer na ma ne wàññeeku na loolu mooy sa poids politique il est temps qu'on se respecte. suba ba ngoon stratégie bi mu jël mooy am na ñu ko xelal ndeysaan am Sénégal boobu jëriñ ñoo xam ne dañ lay induire en erreur ne la Ousmane Sonko li mu am li ko may yëpp mooy ni mu doon attaqué Macky Sall dafa am courage kon yow il faut nga attaqué Macky Sall di dóor Sonko ci bu baax parce que loolu mooy tax sénégalais yi déglu la waaye ñi fàttali ko nag ne da ngaa amnésique rek Pastef 2014 ba 2021 xam nga la moo ko caractérisé. opposition argumentée et documentée lépp ci xam-xam nañ ko doon teg mooy parti bi ëpp cadre Sénégal ba ñuy réformer code minier bu 2016 Pastef dañ cee bokk indi seen xam-xam président Pastef nekkul fi di coo rek dafa bind livre pétrole et gaz au Sénégal chronique d'une spoliation 256 pages man livre boobu laa njëkk a lire moo ma passionné ba man ma dem def master en droit des énergies et des mines parti boobu noonu ñooñu noonu nañu opposé woo ba dem ba Macky Sall dem ba mer parce que mënu leen topp moom ak régime am si débat wu idée yàgg na leen woo ci débat ci plateau ndax ku jàkkaarloog moom plateau mu effacé ñu fekk na ko si terrain wu songu ko ci ay mœurs ak jug pour éliminer ko comme un adversaire politique jaar par la justice loolu moo tax Pastef jug nag taxaw woote résistance kon résistance su Pastef ak résistance su Ousmane Sonko du résistance su Bougane Gueye Dany de il faut mu leer résistance yi du benn ci contexte waaye résistance yi du benn ci façon def sa point de presse di nga ma rey mbaa ma rey la non Ousmane Sonko ba muy taxaw naan di nga ma rey mbaa ma rey la dafa woote Kër Massar ñoom jëy pro génn ay milliers de sénégalais fekk si ko te joxuñ kenn 100 francs yow wooteel suba
théâtre national Daniel Sorano ñu xool ñaata ñoo lay fekk si wooteel suba foyer bu Grand Yoff ñu xool ñaata nit ñoo lay fekk si kon résistance su président Ousmane Sonko bokkul ak résistance su Bougane Gueye Dany Ousmane Sonko n'est pas et ne sera jamais ton alter ego il faut loolu leer pour ku ne xam kan mooy sa morom di wax nag ne am na ci loo xam ne jàpp na ne stratégie la parce que wax ji bu bëri bi yëpp ak virulence bi yëpp parce que am na lu mu jàpp ne moom lañ koy reprocher sur des faits mu ne kaay leen ngeen tëj ma ci wax pour ma victimiser wu. Bougane Gueye Dany man maa lay laaj lan nga wax ba bañ ku la tëj ci jëf lan nga jëf ba bañ ku la tëj ci wax ba bëgg ku la tëj ci wax lan nga def sur des faits yu ñu lay reprocher ba bëgg ku la tëjee wax mais bu ñu la waree tëjee jëf nañ lay tëjee kenn du la tëjee wax man maa la wax loolu c'est extrêmement important li may wax moom xam na ko kon nag yamal sa place nga liggéey ba mën a am parrainage entreprise yi nga yor wala alal bi nga amoon ndeysaan parce que buy wax da ngeen di sentir ne en lay waxee moo tax psychanalyste yi dañu war a xool nit ki est-ce que feebarul parce que day souffrir d'une maladie grave et maladie bi lan la mooy maladie wu haine ak jalousie mooy Bassirou Diomaye Faye gis nga ni mu doon waxee démb parce que non ce jeune là maa ko magee ñetti at Ousmane Sonko ñoo bokk génération pourquoi ñii sénégalais yi topp leen xër ci ñoom bëgg leen fonk leen ñu crédible fu ñu dem ñu tijji leen man mënuma am loolu te man jàpp naa ne am naa alal loolu Sénégal doo ko fi mës a amee parce que crédible ci bëtu sénégalais yi te sénégalais yi xam nañ lu tax crédible xam nañ la moo tax nga dem bay mer bay saaga parce que lu tax sénégalais yi nanguwuñ la wóolu ndax musuñ jàpp ne opposant nga loolu ñun mënuñ ci dara kon nag fi ñuy daanelee ci chapitre Bougane parce que benn chapitre la woon bu ñu war a clôturer pour jàll ci leneen mooy Bougane Gueye Dany yamal sa place boo génnee suba 8h15 ñu def point de presse ñu JPS tontu la man maa la wax loolu et on te dira que ñi nga bëgg a jàkkaarloog ñooñu duñ mus a nekk sa alter ego et na nga xam ni li la war mooy yor say entreprise ci façon bu sell ba sénégalais yi wóolu say entreprise waaye nag li la war mooy nga liggéey ba mën a am parrainage bis boo amee parrainage après sénégalais yi dinañu la mën a bàyyi xel nga war a am voix au chapitre parce que nag démocratie c'est la loi de la majorité yow mënoo jàll parrainage nga bëgg a am voix au chapitre mais même dans les sociétés africaines traditionnelles balaa ngay mën a wax nga mën a am xam-xam mais nit koo xam ne buy wax dafa doyadi il est d'une vacuité intellectuelle extraordinaire il est nul il faut le dire du xeebel mais waa ji dafa cuune ndax mënu la aligner benn idée boo xam ne ça tient ci kanamu benn esprit mais bopp bi moo rangé wul ngeen baal ma ci wax ji non c'est ça parce que bopp bi moo rangé wul mun ta wax ñaari argument yu dëgër munoo def calcul sax bu jaar yoon 1 plus 1 xamoo ne égal 2 après nga bëgg a taxaw nga ne yow yaay jàmmarloog régime bii nga xam ne booy énarque yi taxaw yii non man yërëm naa la kon nag yamal sa place li ma gën a yéem nag ci li mu wax démb mooy quand il dit que Macky Sall moom laa mere parce que moo ñu jàllax booy yi nga xam ne munuñu kon moom ñun Macky Sall moo ñu fal parce que ñun Macky Sall ñaar lañ mun teree falu wala bu ci jiitu mooy Macky Sall xeexoon ak ñun ba duñ bokk ci élection yi loolu la jéemoon mais mujj ko am parce que xañ na ko président Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye nekk candidat kon dafa bëgg ne Macky Sall dafa waroon def tout ba ñun duñ nekk candidat par une élimination judiciaire ou politique kii est-ce que démocrate la wala Macky Sall kon jour élection yi dafa waroon def tout pour ñun bu ñu gañee mooy lan dëpp le suffrage populaire parce que ñaar yi moo fi am Macky Sall bu ñu mënul tere nekk candidat ñu dem élection Macky Sall mënul tere ba 54% yi am parce que moom moo taxawoon ne 54% yi ci la bokk kon ça veut dire que sénégalais yi ñoo voté 54% yi il l'a admis
mu taxawaat ne Macky Sall moo tax ba ñun ñu falu kon Macky Sall moo ko mere te mu taxaw naan ay nitam ñoo ñu votel ci ay localité xanaa moom day mere ay nitam après nga taxawaat nga ne Macky Sall nga mere mel ni Macky Sall mënoon nañu teree falu kon yow day wane yow esprit bi nga am ci démocratie mooy nit ku yor pouvoir dafa war a xañ ku ko neex du falu parce que kii incompétent la musuma gis ku cuunewee nii musuma gis une telle inculture démocratique et politique kooku taxul ba kenn dellu ginnaaw kooku président Ousmane Sonko président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye duñu ko tontu ndax taluñu ko ils sont sur des enjeux stratégiques yoo xamante ne franchement ñun ñi sax waruñu ko woon tal waaye am na loo xam ne duñu ko bàyyi parce que il y va de notre responsabilité parce qu'on nous a responsabilisés à la tête du mouvement des jeunes patriotes et nous devons faire face aux fossoyeurs de la République mais ñun ñi sax nawloo wuñ ko kon bu dee wóoru na boppam tuuti man de Pastef maa fa gën a néew xam-xam maa fa gën a nekk xale maa ngi koy invité à un débat public su bëggee demee ñu dem ci émission wu téléem yooyu ak journaliste yi maa ngi koy un débat public kon ñooñu duñu ay opposants yu sérieux yoo xam ne mun nañu teree yegg fu ñu bëgg a jëm ci opposants yooyu da ngay gis ñoo xam ni aussi ndeysaan ay jeunes yoo xam ne ñun xawoon nañ leen naw bi ñuy génn ndax sur le plan médiatique am nañu benn rhétorique comme par exemple Pape Djibril Fall mais da ngay naan ils n'apprennent pas de l'histoire ou des faits